leen ma seeni nopp ma xibaar leen li ci yéenekaay yi. jànq bu nekkee ci kër dañu naan kuy takk yóbbu, waaye ci làngug politique bi PDS nee na kenn du ko jël yóbbu, mooy tànnal boppam kan lay àndal ci élection yi. Gannaaw bi nga xamee ni tere nañu Karim Wade seen candidat ngir mu bokk ci yooyu la élection. Le Quotidien moom ma ko xamal ma xamal leen ko. Yéenekaay bi ne saa si tembe PDS ci tànnaatu kay la nekk. Karim Wade di sàkku ci militant yi ngir ñu daal di déglu ki nga xam ni moo di maître Abdoulaye Wade ngir mu tànnal leen, waaye fi mu toll nii bu ñu sukkandikoo ci le réveil, PDS ci boppam moo ñàkk dayo ba mu amoon, ndax ñenn si ñoom li ñu bëgg mooy ñu daal di boycotté élection yi. ñeneen si ñoom daal di rek fekk ji ñi nga xam ni ñoo di waa coalition Diomaye Président, te ay négociation wu farandoowu Amadou Ba ñoo ngi koy def ngir PDS fekk si leen. En tout cas l'éveil nee na PDS ku mu jàppale nga raw, ndax lu ëpp 500 000 voix dina la ko yokkal ci say vote. Bougane Gueye Dany ak gëm sa bopp itam tànn gu ñu ba tey seen candidat, ba tax Tribune ne arène politique bi yëpp moom Bougane la ñuy déglu jamono jii, ndax candidat yëpp dem nañu ci moom ngir jéem koo convaincre ngir mu jàppale leen. Ca booba jamono campagne électorale bi moom moo ngi woy. Réew mi quotidien ne ma juróomi fan képp a des ngir nag ñu fal njiitu réew fii ci réewum Sénégal, ba tax candidat yi ñoo ngi accéléré seeni ay promesse ngir dagaan baatu askan wi. Mame Boye Diao ci en relief dina delloo si yaakaar, nee na yaakaaru ndaw ñi ak yu jigéen ñi. Khalifa Sall ci waa Grand Place ne mooy président bu dul am frontière, ba tax programme am bii di mottali yéene mu daal di koy yóbbu ci gox yeeg goxaat yi ci réew mi. Déthié Fall ci Walf Quotidien ne dina xeex mbënd mi ci banlieue bu Ndakaaru bi ba mu jeex fi tàkk. Anta Babacar Ngom ci Le Soleil ne rek dina jël modèle économique bu murid yi teg ci itam fauteuil présidentiel du rek góor ñi ñoom ñoo ko yeyoo. Boubacar Camara teg ci ni Sénégal du nekk ci loxo ay aventurier, te moom bu faloo dina rek fexe ba formaliser relation bi dox ci diggante état ak religion. Malick Gakou dolli ci ni candidat yépp moom moo ci gën a xam géej. Pape Djibril Fall ne Thiès moo gën a sonn ci nguuru ci politiciens yi ak seen xeexoo bi ñu nekkee. Thierno Alassane Sall ne Saint-Louis turu français bi mu am nekkul loo xam ni day wormal république bi, gàcce la sax pour république bi. Amadou Ba itam dalal na xelu waa Sédhiou. Bassirou Diomaye Faye ne moom bu faloo Sédhiou dina ko def capitale économique et culturelle bu réew mi. mu teg ca ni ci yor bi dina génne fulaadu bi ci ndóol gi nga xam ni nekk na ci. waaye moom Diomaye Faye Dakar Presse nee na ba tey bàyyiwul Amadou Ba ci lu soxal déclaration de patrimoine, ndax nee na loolu day tax rek ñu daal di mën a xayma ba xam ndax ñi nga xam ni ñoom ñooy dagaan baatu askan wi jub nañu ab déet. waaye Amadou Ba itam ci Vox Populi dal na ci kaw Sonko ak Diomaye, ndax nee na bugguñu Sénégal boo xam ni day féete benn boor, te politique du nekk rek di waxante lu ñaaw ak di tuumalante, te waxuñu ak ay xale yu ndaw ngir ñu jiite leen, xale yoo xam ni ñoo ngi ci maternelle ba tey. En tout cas moom Amadou Ba l'exclusif nee na fu mu génn rek daanaka mbooloo mu takku moom moo ko fay teertu, rawatina ca Nioro, ba tax yéenekaay bi ne Nioro fal nañu Amadou Ba 5e président ci premier tour yi. Kaolack itam votel nañu ko moom candidat de la continuité bi. waaye ak loo ci mënti dégg daal violence bi moom am na ci campagne électorale bi. L'observateur moom ko xamal ma xamal leen ko. libération détenu politique yi itam moo ngay wëy ba tey. soosu aane bus ba ñu lakkoon ca Yaraax ñañu njort ne ñoom ñoo ko defoon bàyyi nañu leen ngir ñu ñibbi seeni kër. 2 minutes pour lire l'essentiel ne ma du ñoom kese, ndax ca maison d'arrêt lu jege 1000 détenus di ay junney détenus ñoo ngi xaar seen billet de sortie. libération ne ma bokk na ci commando yi Pastef yi, force spéciale yi, famille Bodian ba si ñi nga xam ni ñoom ñoo saccagé woon UCAD, ñoom ñëpp bàyyi nañu leen ñu ñibbi seeni kër. Les Échos ne loi d'amnistie bi moo fa jaar, ba tax yéenekaay bi ne Sidi Diatta ak yeneen ñeenti ndaw yi nga xam ni dañu leen faatoon ca Ziguinchor palbal, ñoom ñooñee dee nañu nii rek ci dara, ndax crime yi dootul am criminel. ba tey Pape Mamadou Seck di étudiant di ki nga xam ni moom la étudiant yi jàppoon ni moo taaloon bibliothèque universitaire ba bu UCAD, ci ñi nga xam ni ñoo taaloon bus Tata ba ñoom ñëpp nag nee nañu jamono ji ñoo ngi seen biir kër. ma jeexal ak Sud Quotidien mi xëy di ñu xibaar ni Macky Sall gate na média yi. yéenekaay bi tuddee ko cadeau bi mujj bi mu defal presse bi, ndax baal na leen lu toll ci 40 milliards ci dette fiscale bi nga xam ni entreprise de presse yi amoon nañu ko. teg ci itam mu wàññi redevance mensuelle bu rajo yi jëlee ko 1 million ba 500 000 francs. fii la ñu dar keppee li ci yéenekaay yi ma delloo leen seen nopp ba ëllëg ak jàmm ci Nassirou TV jërë ngeen jëf.